même bu dul le président Ousmane Sonko d'ailleurs, mais un citoyen il faut que ñu respecter le citoyen, respecter ay droits am. Comment on peut venir chez une personne amoo perquisition amoo mandat d'arrêt amoo dara man nga waxal ma dugg di wax moom ngeen tëb mur yi ñu tëb mur yi yéeg takk mbuus caméra yi mais kon est-ce que yéen seen intention lu baax la woon wala juste pour faire respecter la loi la woon? C'est une question à poser parce que kër yaakaar naa ni kër goo gis am na bunt te demuñu ci këru sàcc demuñu ci këru agresseur demuñu ci këru bandi. Le président Ousmane Sonko du Al Capone. Al Capone sax bañ koy jàpp defee wuñu noonu le contingent le nombre de contingent bi ñëwoon foofu gëm naa ni bu ñu ko déployé woon tey ci dëkk bi kenn du ne Sénégal instant bi Dakar dafa am insécurité keneen dafa am insécurité parce que je pense que il y a du travail à faire parce que l'insécurité aujourd'hui de ce pays là dafa mujj dépasser les bornes. mais nombre de gendarmes nombre d'hommes de tenue yi ñëwoon foofu ci kër gi cagoulé ñëw dajji kër gi ils ont défoncé la maison tëb mais li koy jël ci bandi dugg ci dajji ko dugg ci intimité dem ba ci kaw mais góor sax am na noo koy jëlee parce que am na loo xam ne c'est de l'éthique te je pense que nos hommes de tenue jàngal nañ leen éthique parce que loolu ça fait partie des normes d'hommes de tenue da ngay am respect quel que soit alpha du citoyen parce que bu dul dara tu es là pour les citoyens tu n'es pas là pour toi-même surtout nag rawatina un homme politique bu mel ni le président Ousmane Sonko bu dul dara am na respect bu ñu war a am pour moom son intégrité personnelle mais aussi son intégrité de famille nga dajji ko dugg ci bi këram dem jëli ko ak wax yoo xamante ne dara neexu ci yéen génnee ko yóbbu ci loo xamante ne du dëgg. Le président Ousmane Sonko n'a pas volé le téléphone de la demoiselle là. Et je me pose la question, est-ce que la demoiselle même a porté plainte? Est-ce que parce que si diggante dur boobu techniquement ce n'est pas possible ak circulation Sénégal nu mu xatee même bu dee téléphone tu ne peux pas porter plainte en appelant au téléphone je porte plainte contre diw dañ la naan toujours il faut nga ñëw nga émarger ko nga bind ko nga expliquer est-ce que la fille elle a porté plainte une question à poser mais pour dire jusqu'à essayer de démoraliser le président Ousmane Sonko di pour toroxal ko nga ne dafa sàcc téléphone pour nga mën ko jàpp quand même je pense que il y a des questions à se poser. Il a éclairci le président Ousmane Sonko encore une fois n'a ni violenté ni volé un téléphone.